Fadam 2 xam nga Ablaye Gueye Petit Papa Boucher Ketchup xam nga bu ma limee suba teel bépp daal maa ngi profité ci occasion bi di leen féliciter ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Indigo mooy label de production boobu ak waa Grand Théâtre organisation bi métti woon na mais après lépp coono bànneex la mujj nekk donc maa ngi profité di sant yàlla di masawaat encore une fois sénégalais yi nga xam ne heure bu ma wootee ñu bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp ñëw gën ma féddali gën ma wanaat seen cofeel maa ngi profité di leen remercier ñoom ñëpp. alors boo ma doon ñëw tuuti ci li nga xam ne moom loolu la gën a neex ci concert boobu nga doon tëgg Grand Théâtre lan la doon du début à la fin lan moo la ci gën a neex. waaw concert bi li ma ci gën a neex ku ne xam na ko parce que nag fekk na fa sénégalais yëpp. sénégalais yëpp aussi tamit ñu ngi toog di doon seetaan. xam nga loolu boo ko laajee Sidi lim lay wax mooy surprise bi nga xam ne moom la ma sama mag defal sama frère Wally Balago. que may profité ci occasion bi aussi di ko féliciter di ko wax ni Sénégal kontaan nañ ci li mu def. képp kuy jullit yor xol bu baax yor xol bu rafet di nit ku baax rek kontaan nga ci loolu mu def. maa ngi ko ci wax félicitation encore. parce que sama ndamam la. ndamam moom sama ndam la Sénégal gépp kontaan nañ. et maa ngi koy wax ni tamit frère am kontaan na ci moom trop ci surprise bi ma defal. est-ce que xaaroon nga ñëw bi. waaw bon. pour dire vrai maa ngi doon xalaat lépp quoi maa ngi doon xalaat lépp. waaw maa ngi doon xalaat lépp. parce que gis nañ répétition yi ñi nga xam ne artistes yi nga xam ne la plupart yéeg ak nañ ñëw sur scène ñu ngi woon ci li nga xam ne moo di répétition bi mais Wally Balago Seck kenn gis ko ci répétition bi jékki-jékki mu ñëw ci concert bi est-ce que Sidi xaaroon na loolu bien sûr parce que non moom ni ma ko xamee xam naa ni bu ko fi fekkee parce que bi may def Zénith dafa fekk mu nekk ci contrat wu jàmbur mais xam naa ni bu may def événement bu toll ni Sénégal Ndakaaru ñëpp di ko waaj mu fekk ci dëkk bi en connaissant Wally Balago ni ma ko xamee xam naa ne bu occupé wu deful dara day ñëw mais nag ñëw bi mu ñëw daf ma neex parce que aussi am na mbetteel xam nga dem naa ba commencé defal tuuti dem naa benn moment fooguma woon sax dina ñëw mais bi mu ñëwee xam nga surprise bu mag la ci man sama xol sedd Sénégal yëpp kontaan ma koy wax ni yàlla na yàlla wéral baatam yàlla sàmm ko yàlla may ko gudd fan ak wér xam nga yen bi diis na yàlla oyofal ko ak sama frère aussi Carlou D moom it ñu def fa duo bu explosif moom it ma koy nuyu bu baax Baye Fall bi ji wax dëgg neex yàlla def nañ duo bu amul fenn sama yaay sama tata Viviane moom it aw ma fayam kooku du ma waxati ci moom ndax Sénégal gépp xam nañu relation yu ma am ak moom ak sama frère aussi sama jumeau Pama Dieng donc artistes yi vraiment artistes yi ñëw yëpp daal kontaan naa ci ñoom Pakaay Mbaye vraiment ça a été un grand plaisir. ñu gis ne bi mu ñëwee ndog daal dina ko dal foofu ci biir Grand Théâtre moom Wally Balago Seck. pono otoom toj ci ba mu ñibbee taxi. moom la daal di yéegee li nga xam ne moom moo di. loolu yëpp yéene la. parce que après laa yëg loolu bi mu ñëwee. après pono xam nga kii mu génn xam nga waaw jël taxi mais loolu yëpp yéene la. te nag maam Cheikh Fall nee na yàlla du fay wax mu ko bàyyi jëf ji mu jëf rek rafet na yitteem yi mu bàyyi yëpp ñëw loolu rek yéene la donc maa ngi koy ñaanal yàlla bu mu rëccu li ma ñëwale woon. tey gis nañu mu jël li nga xam ne moo di jeune génération bi di def ak ñoom duo est-ce que mën nañu xale duo de Wally Balago Seck et Sidi Diop. mais loolu moom Sénégal gépp ñu ngi koy xaar ko loolu moom Sénégal gépp a ngi koy xaar donc mais loolu force la waaw duñu leen wax nag kañ la mais ku ne xam na ni Sidi Diop ak Wally loolu moom incha allah ñi ngi leen nañu bàyyi daal donnons le temps du temps donc nañu bàyyi daal ba ci kanam lu ne mën na xew lan nga wax sénégalais yi ne Sidi Diop bu gisee Wally day mel ni dafa gis doomam wala ki ko gën a jege maanaam cofeel gi nga xam ne dañ koy dégager dama ko bëgg je l'aime bien moom aussi keroog boo xoolee réaction am da ngay xam ne kii daf ma bëgg xam nga man nag yàlla nit la daf ma def nit boo xam ni man sama xol dafa leer sama xol dara newu ci ba pare aussi nga organiser nit ki bàyyi itam bàyyi njabootam bàyyi ay soppeem vogue mu fees dell mu ne leen balaa maa ñëw damay dem ci Sidi loolu yéene mënul weesu loolu te maa ngi ko ciy remercier bi mu ñëwee sama xol bi foo natt mbégte bi weesu na ko j'étais très content vraiment kontaan naa te dina xam nit mais Sidi waaw Sidi gis nañu Wally ñëw na keroog ci événement bi Sidi kañ lañ koy xaar mu ñëw Big Box wala mu ñëw ci événement Wally du ma ko wax mooy li may wax rek Sidi Diop kañ lay def featuring Faye ak Wally Sidi Diop kañ lañ koy wax bu ma ko waxee du am sens en tout cas daal xaar leen lu ne mais for nañ ci wéewu bay ne dimanche bi war nga dem bopp dimanche bi je sais pas xaw ma sax
maag waa li ñu def duñ leen ko wax xaw ma sax en tout cas maar kontaan naa ci yow de te da nga xam ne kontaan naa. kontaan nga ci sa doom kii di bàyyi njàpp ñaar seen relation kenn naataanoo li ni mel dem ci benn prank ñu dégg moo benn wax ne Sidy Diop dama doon ànd ak moom muy defal yaayam man mënumaa defal sama yaay loolu tax ma jël sama yoon kàddu yooyu noonu xaw ma dégg nga ko wala dégg nga ko nan nga ko gisee. pour dire vrai bu ma ci soree mën naa ko tooñ ndax seetaan ma ko man du ma seetaan yooyu démb rek maa ngi fanaan studio am benn featuring bi ma doon def ak sama frère Carlou D donc seetaanu ma ko mënuma ci développé seetaanu ma ko mënuma ci développé dinañ gën a am yaatal bu gën a yaatu incha allah aca gars yi kontaan naa attention que ma ñëw dóor leen dóori métti yi mais nag temps bee ko laaj match bee ko laaj moo tax ma dóor gum leen 3 jaañ naar métti na de waaw 3 métti na de mais def lañ dem ñee dugal leen te damay dolli dañuy dolliwaat fii laa jëm ak ñoom. siis day bëri de. maa la wax lii fii laa jëm ak ñoom. alors félicitations ci li nga xam ne moom nga jógee moo di Zénith bi nga xam ne moom nga organisé fële ci Grand Théâtre. jërëjëf gis nga réussir nga ko à 100%. jërëjëf ambiance bi neex na. lépp neex na. organisation bi na ngeen nga ko waajal. waaw organisation bi metti woon na donc may profité di féliciter encore sama waa label Subatel musique commencé ko ci sama DG sama producteur sama grand frère Makhtar Diop Subatel. Géeki le manager Prince Momar Assane Lo monsieur Fall DJ Yves xam nga Poposa Basirou ñoom ñëpp maa ngi leen di mas war na yow nga mën a yàq. mu dugal loolu ma bàyyi caawa non du ñu caaw de dama lay jamono ko ñaan rek soo paree soo ko si jóg waay ñu mo sa la doon jël waay après muy leen muy wax saaga muy wax nga din lan waaw ñoom la waaw ay feebar bi ma demul métti na ma nag ndeysaan te boobu la dinaa gis trop sax bàyyil président ki liggéey la rek Dakar Midi aussi ñoom politique la ñuy topp politique la ñuy déglu Alpha boo baaxee rek taxaw